بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu leen di nuyu di leen ziar baax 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 di leen jaajëfal bu baax ci topp gi kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam mooy Ibnu Ashir bu defee kon tey yaakaar naa mooy nekk suñu juróom-ñaareelu jataay képp ku ñuy doog a jot ci jataay bu ko defee nga abonné aimé partagé dana ci am solo kon mu tàmbalee ci ne al xukmu atte fi shari ci sharia mooy ci yoon xitaabu rabbina mooy waxanteeg suñu boroom al muqtadiye ji sàkku fi'lal mukallafi jëfi mukallaf uftuna xellul bi talabin defe ko nag ci talab muy sàkku aw isnen wala ndigal aw bi waddeen wala ci ak tër wala ci ak tër li sababin ñeel sabab aw sartin wala sart aw zimanin wala borom ak tere boo defee kon nee na atte buñ ko waxee ci sariya mooy sunu boroom waxante gum waxanteeg mu kàllaf mi sàkku ci moom dara waxante suñu boroom waxante goo xam ne day jëm ci nit ki di sàkku ci moom dara loolu la ñuy wax al hukmu moo tax mu ne mu ko waxee tawaay voilà moo ngi ko waxal ci sara bale waaye gis moom suñ borom bu waxanteeg mbindeef mi mu kàllaf mi ngir sàkku ci moom mu def dara loolee day daal di nekk bu atte waxante googee nag muy atte boobee mën naa tegu ci talab mën naa tegu ci isn mën naa tegu ci waddan boo xam ne tër goo xam ne day tege ci sabab wala sart wala loo xam ne dafay ñëw di ko tere loolu nag mat naa leeral xitaabu taklif ci tënk rek mooy waxante gi sàkku ci mu kàllaf mu def nangam loolu mooy xitaabu taklif suñ boroom waxante yow ci waxante woo xam ne day sàkku ci yow nga def nangam kon loolu day daal di amee ab xukmu léegi nag benn mën naa tege ci talab talab benn mu sàkku ci yow nga def dara wala mu sàkku ci yow nga bàyyi dara moom la ñuy wax ak talab bu dee dafa sàkku ci yow nga def dara boobu waa talab boobee day nekk li ñuy wax al amru ndigal bu dee dafa sàkku ci yow nga def dara ba pare loola mu feddali ko waa day nekk al amru ndigal mooy bu dee dafay nekk lu war wala mu nekk luñ sopp bu dee ne nekkut doguwu ca waaw bu ca dogoo lay nekk lu war digle gam digle bu dee doguwu ca mu nekk luñ sopp loolu dana ko leeral wala mu sàkku gi talab bi nekk maanaam lu muy sàkku nga bàyyi ko ak bu boobaa moom la ñuy wax annahyu mooy tere bu dee loola da caa dogu bu boobaa dafa nekk lu araam bu dee da ko tere waaye doguwu ca dafay nekk luñ sib kon waxanteeg sunu boroom mi sàkku ci mu kàllaf mu def nangam loola mën na nekk talab comme ñaar yooyu la benn mu sàkku ci yow nga def wala mu sàkku ci yow nga bàyyi wala mu tegu ci li ñuy wax al izn
mooy maanaa ndigal. Saraa bi nag da koo firee at taxyiir muy tànnloo dégg nga tànnloo ci diggante def ak bàyyi te loolu mooy al mu baax mu tegu ci mu baax lu dagan mooy loo xam ne mën ngaa def mën ngaa bàyyi kon dafa nekk lu mu baax rek lu dagan rek moo tax mu naan huwa al isnu ñu baal ma tey nag daa mel ne baat bi kiiwu wa huwa at taswiyatu fi nazari shaari bayna al fi'li wa tarki wa huwa ma yu'tabaru anhu bil ibaha gis nga al ibaha aw bi wadi'in wala ci acteur li sababin ñeel sabab aw shartin wala shart aw zimanin wala borom tere wala atte bi tegu ci kaw sabab wala atte bi tegu ci shart wala atte bi tegu ci loo xam ne day ñëw tere ko par exemple mën naa atte boo xam ne bu ñu lay jox exemple ci atte boo xam ne dafa tegu ci kaw sabab lu mel ne waruk koor sabab ba mooy lan ñu gis weer wi kon gis weeru terutel gis weer wi sabab la ci ñu war a woor kon gis nga atte na ne dañoo war a woor waaye atte bi daf ko teg ci kaw sabab mooy lan mooy sabab bi ñu ne gis weer atte bi yenn saa mën naa tegu ci kaw maanaam charte ñu mel ne léegi ñu ne dañoo war a julli tisbaar waaye charte la mooy faaw tisbaar jot mooy zawal day jot waaw ñu wax zawal mooy jeqar bi ko jant bi day jot ñu mën a julli kon atte julli boobu yi warug julli googu dafa tegu ci kaw charte bi mooy lan mooy zawal jot waaw wala bu dee julli suba la ñu ne fajar jot na suba jot na wala atte bi tegu ci sax luy tere par exemple ñu ne ñu ne kat jigéen gi gis régal boobu daf koy tere julli gis nga régal bi bu ñëwee duutu mën a julli même bu jullee julli gi du baax kon àtte bi ñëw na tere kon moom loolu mooy xeeti maanaa waxanteeg suñ borom gi nga xam ne da koy waxanteeg mu kàllaf ci defal nangam mën naa tegu ci talab niñ ko leerale mën naa tegu ci isn mën naa tegu ci waddon nag ci ñett lay doon ci sabab wala sart wala man aqsaamu hukmi shari attey xaaji attey sharia trois mu def na ko sàkku xamsatun muy juróom attey sharia yi juróom la fardun farata wa nadbun ak sopp wa karahatun ak sibeel xaraamun lu xaraam summa ibaahatun topp ibaahatun lu dagan sharia nee na xaaji attey sharia yi moom juróom la sharia lim atte bu attee ba pare benn mu ne farata la mooy waajib wala mu ne luñ sopp la wala mu ne luñ sib la wala mu ne lu xaraam la wala mu ne lu dagan la waaw sariya moom li muy atte faaw mu wax ci kenn ci juróom yi waaw benn mu ne farata la wala mu ne luñ sopp la wala mu ne luñ sib la wala mu ne lu xaraam la wala mu ne lu dagan la yooyu juróom yooyu moom luy atteem nangam faaw mu jox la ci faaw mu wax la ci benn ne la lii mooy ab atteem fa ma muurun lu ñu digle jusima loolu dogoof na ca fardun mooy farata loo xam ne suñ borom daf koo digle
ba pare dogu ca loolu moom la ñuy wax farata loo xam ne suñu borom daf ko digle ba pare dogu ca loolu moom la ñu tuddee farata daf ko digle ba pare digle ga mu dogu ca mu dëgër ca feddali ko boobu waa loola farata la mooy waajib wa duunal jasmi mu ne lu yées dogu ga mooy lu ñu doguwut man doo wasima màndargaane gaaneef na ko man doogul mooy lu ñu sopp bu dee loo xam ne ni nag doguwu ca maa daf ko digle waaye nag doguwu ca bu waa loolu mooy man doob lu ñu sopp mooy lu ñu sopp zunna yi mu ne borom tere ga makruhun mooy lu ñu sib loo xam ne suñu borom daf ko tere nii rek mooy loo xam ne dañ ko sib waaye wama hutim wala wama atmin ànd ak bu àndee ko war nag xaraamul mooy la xaraam daf ko dogu daf ko tere tere gu war tere gu dëgër bu boobaa dafay tudd lu xaraam bu dee daf ko tere nii rek tere gu simple moom bu boobaa moom la ñuy wax makruh lu ñu sib ma suunu wajaxeyi lu ñu digle ñaari anamam mu baaxul mooy lu dagan saa lii tamaamul ak mat la loo xam ne ñaari anam yëpp lañ digle maanaam mooy mën ngaa def mën ngaa bàyyi dégg kenn waxu la defal kenn waxu la bàyyil mën ngaa def mën nga bàyyi moom la ñuy wax mu baax lu dagan mooy jaayis lu dagan kon juróomi àtte yi moo am ci lislaam benn mu ne farata la muy waajib wala mu ne luñ sopp la wala mu ne luñ sib la wala lu xaraam la wala lu dagan la léegi lan mooy loo xam ne farata la lu war mooy loo xam ne suñu borom daf ko digle ba pare dogu ca digle ga dëgër ca bu boobaa loolu la ñuy wax farata wala ñu naan ko waajib te boo ko defee suñ borom fay la ab yool te boo ko bàyyee mu mbugal la loolu mooy farata waajib luñ sopp mooy loo xam ne suñ borom daf ko digle ñu def ko waaye doguwu ca boo ko defee nag ñu fay la ab yool waaye boo ko bàyyee it kenn du la mbugal loolu mooy luñ sopp lu ñu sib mooy karaaxatun mooy loo xam ne suñ borom daf ko tere waaye doguwut ca tere ga boo ko bàyyee suñ borom dana la fay ab yool waaye boo ko defee du la teg mbugal déedéet mooy contraire mandóob bi ci topp mooy lu ñu xaraamal mooy xaraam mooy loo xam ne suñu borom daf ko tere ba pare dogu ca boo ko bàyyee mu bindal la yool boo ko defee mu mbugal la mooy safaanu farata waajib mu baax moo ci topp mooy loo xam ne ak digle amu ca ak tere amu ca boo ko defee kenn du la bindal ab yool boo ko bàyyee kenn du la mbugal mooy mu baax waaw yow daal mën nga def mën nga bàyyi dégg nga mu ne wal fardu farata nag xismaani ñaari xaaj la nee na farata moom mi ma waxoon nag muy lu war dafa nekk ci ñaari parti kifaayatun lu ñuy wax fardu kifaaya wa aynun ak ayn dafa am lu ñu tudde fardu kifaaya am lu ñu tudde fardu ayn fardu kifaaya mooy farata joo xam ne ñëpp la war ñëpp a ko war a def waaye bu ci ñenn ña taxawee rek mu wàcc ña ci des ñëpp waaw ñëpp a ko war a def waaye bu ca ñenn taxawee rek mu wàcc ña ca des ñëpp
loolu moom la ñuy wax fardu kifaaya lu mel ne néew bi faatu dañ ko war a taxawu ñëpp la war waaye bu ca ñenn ña taxawee rek mu daal di wàcc ñi ci des ñëpp alxuraan dañ ko war a jàng mokkal ko ñëpp la war di ko jàngale waaye bu ca ñenn taxawee rek mu wàcc ñi ci des ñëpp kon loolu moom la ñu tudde fardu kifaaya mooy ñëpp a ko war a def waaye bu ca ñenn taxawee rek mu daal di wàcc ñi ci des ñëpp moom la saraa bi indi na ci ay misaal yu bëree bëree bëri indi na ci yu bëree bëri mel ne taxawal sariya ak ñuy ubbee ñoo xam ne dañuy àtte nit ñi dégg nga défendre jullit ñi wal xadaawu àtte dégg nga seede jiite digle lu baax tere lu bon yëpp tey loo xam ne dañ caa war a taxaw muy am waaye bu ca ñenn taxaw rek mu wàcc ñi ci des ñëpp bu ko ñëpp bàyyee rek ñëpp daal di commencé am bàkkaar loolu moom la ñu tuddee fardu kifaaya waaw bu jullit faatoo kenn taxawu ko kenn suulu ko kenn lijjantiwu ko ñëpp ay am bàkkaar waaye bu ko ñenn ñi defee rek mu daal doy fardu ayn dafa am fardu ayn moom mooy loo xam ne kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp kenn mënu ko defal kenn lu mel ne gis nga ka salawaatil xamsa mi ne ko julli juróom yi kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp waaye kenn mënu ko defal kenn waaw jullil ma wala wooral ma wala déedéet yooyu moom kenn mënu dégg nga wa yasmalu dana làmboo al mandoobu mandoob bi zayni ci yile ñaar sunnatan ak sunna it nee na nag mandoob lu ñuy sopp moom it dafa am wala sunna lañ njëkkee sunna bi sunna dafa am sunnatu ayn am sunnatu kifaaya moom it waaw ni farata amee farata joo xam ne fardu kifaaya la am fardu ayn sunna it kasaalika nee na noonu la demee dégg nga bu ko defee nag mën na ne wayees malu dana làmboo al mandoob bi zeyni ci la ñaar sunna te mbir mooy sunna maanaam au lieu ñu ne mandoob ak donte ne saraabale moom dafa indi mandoob ci boppam sax waaye mën nañoo yem ci sunna bi sax dafa am sunnatu ayn am sunnatu kifaaya dégg nga sunna boo xam ne maanaam ayn la jëmm la kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp ak sunna boo xam ne moom ñenn ñi mën nañ koo def mu wàcc ñi ci des sunnatu ayn buñ koy misaal mooy lu mel ne par exemple witr dañuy wax witr xam nga witr benn rakkaa la boo xam ne sunnatu su feddali ko la waaye gis nga kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp mu wàcc la bu ko defee lu mel ne sunnatu kifaaya mooy lu mel ne noddu par exemple gis nga noddu voilà sunna la waaye bu ko kenn defee rek voilà jarutut ña ci des wàcc na leen garaaw parce que kenn rek a koy def waaye gis nga witar moom kenn ku ne yaa koy def mooy sunnatu ayn la waaye lu mel ne noddu da ngay gis ne kenn rek a koy def kifaaya la bu ko kenn defee rek lu mel ne liqaam bu ko kenn defee rek mu daal doy sara bee ma yor nag moom dafa indi ne mandóob it loola mën na ca am mandóob boo xam ne mandóob kifaaya lay doon mandóob boo xam ne mandóob ayn lay doon waaye loolu moom misaalu ko indiwu ci ay misaal voilà kon foofu lañ ci yam insha allah lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu bu ko defee nag suba insha allah dana dugg ci wàllu fiq bi nag carrément nag moom pare ci yooyu muy wax parce que tey moom dafa ñëwoon ngir jox la atte rek atteb suñu borom li nga mooy mu sàkku ci mu kàllaf mu def nàngam loolu bu xasee am mën na nekk farata lam sàkku ci moom mën na nekk luñ sopp wala mu tere ko mu def nàngam loolee mu ko teree mën na nekk
loolee mu ko tere mën na nekk luñ sib mën na nekk lu xaraam wala loo xam ne dafa nekk lu dagan voilà loolu mooy atte yi kon nag léegi mu daal lay dugal ci li nga xam ne mooy taxaara muy làpp incha allah bu ci jógee gis nga ñëw ci jàpp ñëw ci julli noonu lay continuer ba ca aj màkka voilà lu ne ci dana ko defal buntam indi ko indiwul leer yéen nag wax dëgg yàlla kon ñi ngi joxante dig daje incha allah ci bind bi ci topp ñu wéy di abonné aimer partager asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu